asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñu suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagor comme ni ngeen ko xamee nag ñu ci dal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk praticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. vidéo yi nag série de vidéo bi comme ni nga ko xamee ni nga ko jegleel ndoxum siti professeur ñëwoon na ci ndoxum siti ci première partie bi wax ni moom mooy lan deuxième partie bi wax nañu li nga xamante ni mooy causes yi ak conséquences yi mën a indil doomu aadama. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy maanaam prévention nag ñu jublu ci réguler ndoxum siti ba du la indil jafe-jafe avant ñuy ñëw ci vidéo fii bu mujj bi nga xam ne mooy bi ci ëpp solo muy vidéo bi nga xam mooy vidéo solution yi kon professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar ki nga xam ne daal bëgg na maanaam ndoxum siti du ko yóbbu ci conséquences yi nga wax ci vidéo bi passé nan la war a dundee moom. waaw asalaamaaleykum sëñ Pape Mor Lo maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyuwaat sunu mbokku internet yëpp bon comme que ni ñu ko waxee woon rek ci ndoxu siti bépp feebar boo xam ne sax nit ki mënu ko prévenir mais mën na ci jël ay motuwaay boppam maanaam bu nee mënu ko prévenir mooy loo xamante ne xëy na dal gi doo ko sàkk woo ko maanaam du sa sàggante maanaam say parents xëy na ñoo la ko jox wala yu demee noonu mais du tee am na noo mën a dundee ba nga xamante ni du la sonal ginnaaw ba nga demee faju ji mais ni nga mën a dundee nag mooy dafa am yoo xamante ni da nga koy bàyyi da nga koy éviter wala boog da nga koy wàññi parce que tamit li tubaab di wax on ne veut pas quelque chose et son contraire mënoo di faju di lekk li muy bañ loolu mënta nekk su boobaa tamit faju ba amul njëriñ donc li ci njëkk Pape ci yi nga xamante ni mooy ndoxu siti ci prévention yi mooy que ni une alimentation bi nag mooy lekk gi yàgg lañ ko wax donc am na yoo xam ne nit ki daf ko war a bàyyi daf ko war a moytu su ko mënta moytu mu bàyyi ko carrément donc ñaar yooyu moo fi mën a nekk su fekkee mënoo koo bàyyi nga wàññi ko bu baax mais li ci njëkk mooy li ñuy wax lu mel ni gerte bu ñorul day favoriser ndoxum siti c'est-à-dire ki am ndoxu siti di faju wala ki am ndoxu siti même bu fajuwul it mi ngi yëy gerte kooku day naqaree faj day pour mu deñ du yomb ci moom bu fekkente ni tamit nit ki am na ndoxu siti li ñuy wax les produits halieutiques mooy yi nga xamante ni produits yi nga xamante ni ci géej gi lañ ko jëlee yu mel ni ay jën yu mel ni ay sipax lu mel ni ay crevettes yu demee noonu nit ki daf koy moytu wala mu bàyyi ko surtout waxoon nañ ci yenn vidéo yi jën yi nga xamante ni dañoo ñuul jën yooyu moom moo gën a dangereux ci kii amee ndoxu siti donc yooyu daf koy bàyyi les produits laitiers aussi su ko mënee wàññi lu mel ni meew wala lu mel ni soow surtout soow piir su boobaa tamit dañ koy wax mu bàyyi ko wala mu wàññi ko yooyu day nekk yoo xamante ni day yokk feebaru ndoxu siti mais du ko wàññi su fekkee yaa ngi koy utiliser tamit day gën a yokk feebar bi mais day am problème donc bu ko defee lu mel ni tamit nu mu tuddati yàpp wu bees surtout te xam naa ne ñi ngi jub tabaski bi njóobee ni moom dañ ciy bëgg a rey seen bopp donc yàpp yu bees yooyu ak yàpp yu xonq yooyu kii dafay baaxul ci ndoxu siti donc ñi am ndoxu siti nañ koy moytu surtout di ko éviter surtout ñi nga xam ne dañoo am ndoxu siti bu soxor donc mën nañuy éviter yàpp wu bees noonu yàpp bëy toujours dañ koy wax moom it mag ñëpp d'accord nañ ci ni moom baaxul ci kii amee ndoxu siti daf koy yokk donc yooyu lekk la yoo xamante ni donc bu nee alimentation yooyu moo tax nit ki daf ko war a éviter daf ko war a bàyyi carrément su fekkee mën na ko bàyyi moo gën su fekkee mënu ko bàyyi mu wàññi ko bu baax a baax mais daal yii ñu fi wax képp koo xamante ni yaa ngi koy utiliser sa ndoxu siti dina yéex a wër même boo dee naan ay garab dina yéex a wër donc loolu mooy solution yi nga xamante ni nit ki moom wër na ko mën a jël teg ko ci kanamam éviter yi ci des nag mu dem faju ji. voilà comme yow yaakaar naa yi ngi fi lim kon képp koo xamante ni buggul daal ndoxum siti xam naa man kon gerte bi ñu doon fii rek maa ngi si biir fii ñaari kilo yu ma jënd ba pare sama tànk yi gis naa ne ko daanaka moom gerte di ko wàññee bu jeexee ma bàyyi ko d'accord macha allah yow loolu yaakaar naa leer na nañ ñi muy lu jëm ci ndoxum siti nag dafa mat a jël au sérieux parce que comme ni ko professeur waxee ci feebar yu nga xam ne feebar yu dangereux ci la bokk waaw bàyyi xel bu baax kon lu ñuy def lu dul sant leen ci teew bi ngeen doon teewlu vidéo bi di leen wax nag partie bi ci des muy partie bu mujj bi dañ koy jagleel li nga xamante ni moom mooy solution
mooy ñi nga xam nag ndoxum siti sonal na leen dal na leen maanaam léegi yan saafara moo ci am ci ay gàncax yu sax fii ci réew mi kon ñu ngi leen di jox rendez-vous vidéo bi ñëw incha allah jërë ngeen jëf